dañ daan toog sax mu woo ma ñu waxtaan mu ne ma Cheikh lan nga xalaat ci nangam ak nangam ma ne ko may taaw loolu rafet la loolu bul ci sax xalaat def ko léegi ba biñ mujjee ci weeru koor wi mën naa ni plateau yi ñu doon def yëpp bëri na ci yëre yu ma daan sol man moom mi ma daan yónni tusi yi dama daan jekki-jekki rek am ku ni ma kar ni ma moomee la jox lii ma jël yóbbu sama tailleur ñaw am na joo xam ne da daan toog naan ma dimbali ma ngir yàlla bul wax sax maa la ko jox sañsal rek mais damay toog bu yàgg du ma ko mën parce que tamit ay doom yi gor lañu te ku la defal lu baax da nga koy wax ma toogee rek ma ne lii ma sañse kaw ba suuf moomi la su ko defee mu message ma yaa ngi may tooñ de ma ne ko taaw da nga baax man taaw rek laa ko daan wax dañ daan toog jékki-jékki ma ne ko waa taaw léegi jox nga ma yére te wax naa ko ci télé bi am na ñoo xam ne peut-être mën nañ ko gisee neneen jox leen mu ne ma kan ak kan ma def liste yónnee ko kenn ku ci nekk mu yónnee la day jékki-jékki ni ma jox naa diw ak diw ak diw ma ne ko alhamdulilah donc lu ma seede la beneen bi ci tege mu jege woon ma tamit jege suma njaboot lool sama soxna mën naa ni anniversaire yu bu sama anniversaire yu jabar jege see rek daf may woo téléphone ni ma suñu jabar ji anniversaire bi yëg naa ko de looy pare ma ne ko non pare naa li may pare ba pare mënuma déedéet loo pare maa ne ko waa dinaa la ko wax damay jékki-jékki rek mu woo ma ni ma demal ci Adja Thiam bijouterie la solution madame Sarr faw ñu takkal ko or ndax dafa nekk jigéen ju baax ju jàmbaare du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon damay wàcc rek dem ci Adja Thiam jël fa or yóbbul madame Sarr ni ko moomee la ko jox jaarale ko ci man du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon te ay teraanga yoo xam ne séq nañ ko ci lu bëree bëri beneen bi ci tege sama soxna ci li muy liggéey muy cosmétique bëri na ay cliente yoo xam ne sama soxna yor na ko moom moo leen booleeg moom kon pour wan leen ni mu doon jokk ak man noonu la doon jokk ak sama soxna ku baax ku gore ku yiw ku xam àq beneen bi ci tege mooy que ne wàllu sponsoring su ma ñëwee dama naan ko taaw am naa sponsor nangam sponsor bi kat ki ko moom sama xarit la daf maa jege lool léegi dama bëggoon ñu xool nan lañ koy jàppalee pour mu mën a ñëw bokk ci émission bi mu ne ma léegi laaj ko ñaata la am imagine loolu laaj ko ñaata la am kooku bu nee ma lii la am mu ne ma indil nan liggéey pour wala ni mu ñu yombalee woon liggéey bi nim ñu doon doolelee nim ñu doon janee nim ñu doon kattanalee te dara du ko rëcc nag lu ñu nekk ci émission dina woote di participer def la nii lii baax na boo paree boo liggéey bu rafet mooy njëkk jël téléphone am woo la ni la félicitation tu as fait un excellent boulot